Sénégalais yëpp parce que gis nañ ne ay sàcc ñoo bëgg a jiite suñu réew chaque jour ñoo ngi ci journaux yi ñu leen di bind ci journaux yi ñuy jéem a influencer Sénégalais yi xam nga ne sàcc yi duñu jiite suñu réew mi loolu la neer nañ ñii ñëpp ay sàcc lañ ay Abdoulaye Daouda Diallo ay Amadou Ba ay Abdoulaye Diouf Sarr ay Khalifa Sall ay Karim Wade ñii ñëpp duñu jiite nañ ñu jox suñu emploi moo gën président na nga créé emploi président votel nañ nag 45 000 milliards bi nga toogee ci réew mi ba léegi weer mais xaalis bi yëpp nga sàcc yow président de la république di ñu proposé ay nit yoo xamante ne daanaka kenn xamul fan lañ jógee ñun nañ ñu delloo suñu alal yaa ngi may dégg ñun ay jeunes ñoo bëgg ñu jiite réew mi te incha allah en 2024 ñun ñooy jiite réew mi sama projet bi nag au niveau du tribunal président de la république wax naa la ne projet bi